By the move of the board, you know, they say.
Teller, Magnum Nam Teller, Yum Gaggis, Yayala in the Roy, Yarama, Okuma Gatigurum, Legnum Majasamara Kigin, the Yayo, so they just got near a glamour, Bujoy, Liman of Nigagas, the Turkey Bagh, Dakario Pokotuba, Nagunukosu, Yako Munyan Hariala. Top to top, come on, Feban, guy, fight. But don't def look back. Break up coffee time. Come back, I'm going to talk to you. You're me, I need to back. Let me just feed you, bro. The money to do the rocking, I got me the watch. Man, some of my gilly mood of Jarna Zetan. Wow, wow. The money. Do you reckon? Get me the watch. Ndey ndey lam sa limu def jarna setan wow wow e war ta tu len ko na neex e na ra ndax na tol toli wurandal la fi andaki sabar e sa kum dorum sa gin tay da wura ma ji fi jafa way fa si jey ta tu len li fekke len li ñaar moy 12 ci ñaar ñaar jox nañu ko blocage moy fukki mbubu ak ñett ci ñaar
joxnako cotonat muy fukki mbubbu ak ñent ci jaar fukki mbubbu ak juroom cotonat bu weex fukki mbubbu ak juroom ci jaar tabarkallah joxnako jaago mendi nday njaay bu ne xaar ya rot ba nga dan rot jaago mendi ko fay ben serum jaago jabal kuko ñe mas ne ko yeer ñaari serum jaago borom supp borom broset borom supp te pompi takal koko takal way takal kon takal way takal koko takal way takal koko bi alle bi ne tek ken yeme wuf ndiak dal ya ca khous dal ken gungé wul fete li abade may bangol sa ndiagé ya ko wawa may kula bañu te do ko ñam lu mo wani xola li ya jo ba xa do bal do mom ya alle ya ma يا في يا ولاي يا ابو سنا ورار يا لو رار يا مين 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 انا نيكو بوك يا انا دو مين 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 يا انا لا لا مين ويا يا جباخ ناي يا جباخ نا باي باخ نا فوق بورلا يا ما جي حمي جاي بو ساي اي نياني سا باي نيان لوي جاخله اولن لولو واخ ما لوي جاخله مام سما خريب بي لوي جاخله واخ ما لوي جاخله بو ساي اي نياني سا باي نيان لوي جاخله انا لوخوي با نين دي نالو ndey ñay yow rayu kay nga sa yaay la ñaanal bu sa yaay ñaane sa bay ñaan loy jaxle maga ko way ñu ne may do jaxle sa yaay ngi ni tok yol mi nga jox mu jël la muñ do rey ga tokhar yalla may ñay sama waje ku la gis bëgg la waye bu la mi ne gën la def waye ndax mando may ñay do jaxle sama waje do jaxle bu sa yaay ñaan ya sa bay ñaan do jaxle waxal yayi demba dam ala ba dola sarak yangi tok may sama yangi tok ya sagal sayay mer moba ya sagal sayay bo melu ton ni kon gi jaxle ndey jay sama wa ji tal ke sen ba bakar yayi demba dam min jox
Bye.
السلام عليكم وعدنا السلام عليكم وسرقال السلام عليكم تبارك الله وجسبرابي نيجي لندن نيو جينا وبن سنتة يالله جلتشين انتبه تاي نك بعدين خاله لي خاو دين خامن جيم دين جاي نام سلام على نسانك كلا يب دين خامن دين جاي أم نيان تبارك الله ما شاء الله تلفزيون يعني في سيد يعني في لب يعني في تبارك الله ما شاء الله باتي دكار ندور با نوفل فيجن تي في 313 وتفا ام باي ما شاء الله ما تي نيو بو باخ واسب تي في سما تيلي بيغا خامني فالا ليغي فالا امي تيد تيلي بي ني ندرو با نوب دي ني داجالي لا تيلي كي روسامبل اندو روسامبل تبارك الله ما شاء الله نوي نا ماي منو دو فاي سما بي سي ار داي نجاي لام سال ماغي لاي نيو تبارك الله دكار ندور با نغي في نوفل فيجن تي في نغي في تبارك الله نيت نغي ما دي لا واخ تاي sa bisu dom ji sa mbekté sa contenté li nga yek nday tay fi nga tok surtout li nga sentir ci micro yi yep mala dekk te kenn waralul sen déplacement ak sen dérangement ta duñu ciom ci rew mi ngir ñu wa xana am contentement ak mbekté sa yalla di julli ci tay sama yaram dafa daw ndaysan ndax bo gisé ni suba balé gaay nga duggu digeen ndaysan ndaysan nga xamni bax rek mo wo machallah billahi xam nga ñi mënu ma leen fay dé ni amul prix wala amul prix ma sha Allah ñu def ni ñi def deug la ñu wuysima deug la ma boole sama ñaar doom ñu sey ndaysan ma boole leen tay leen ngenté kon mbir ma ngi nonu ndaysan ya ngoy may day ñaar ñi nga boole luñu bok man ma jur ku goor bi ndaysan sama rak am mo jur ku jigen ci ngeen boole leen ñu sey nday njaay tubarkallah ma sha Allah nga am sa frère ngeen bok li ngeen bok nga jël domam denc ko tera nga jot nga terale ko ni nga ko terale nday njay lan la la say mbokk defal ba tax nga fay len tay li xam nga xam nga ko xamul no koy def lam la defata bo nek ci rew mi fexel ba deug deug la xe ba gam sa bop fexel ba xam yaay kan mo waral mbolo mi bo fu ameful am fayda do jaxasi beug say bop beug sa bop beug say geer ni lay dem ndaysan tubarkallah machallah nga am guer go xamanteni dama lay baye nga tuddol ko sa bop nga wax ko sa bop lo am motax mo la gënal mo la woutale gewel yu bare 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 tek la ci wetam ba pare fonk la respect la jox la cer moy kan dama gëreum guer ñep tax buma limé damay joom ndaysan wol duma joom damay mat duma matal ndaysan ko bëgg sama guer nday salam na matar ba sama frère la matar ba ndaysan sama frère la di wax xam nga lima wax ndaysan Masha'Allah deng ngeen lim wax ci makhtar ba tubarkallah li tax ma seppi ko ci lo gisse ak amna jappal diw nday jay lam sal amna rew mi amna adina amna geer ñi amna ay mbokki gewelam waye tubarkallah masha'Allah fexé ba am geer go xamne dafa am ndombal tank mu pousse geer gi pousse gewel gi nela yaay sama sœur yow la bokal nday ak bay sa jëkër nelaw kenn jitu ko fa mu def forte délégation wétali la dimbali la jappalé la tok di la gëreum tubarkallah ci télévision ba adina wër ngeur képp yékk ko nday man dal mbay lima la bëgg wax moy tay bu lay passé ndaysan kuma togn balna la ndaysan kuma dor balna la lool la jëmon damay tëdd ñaay rek ndaysan ndaysan li ndaysan ah loy wax tay ji ñin ñi la fekk si ta ne ci bâche bi jakarlo ak yow lu mbik rek mbik mbik ñew nañu sañ sé nañu may nañ sen alal jox nañ ma sen alal man dal xamna rew bu bëgg na ma ndaysan ma wara gor gor lu war nak man deug la faras ma tok deug la loy ñaanal sa yaay tay ci bis bi xana ma gudd fan ki la ji borom jaan yi la talak ma jor malik kumba salam bay sa benn bëj birim digeen yalla yag tebir amin ya rabbi dal ko fi yalla saxal ci barke serigne babu media bi nak o mo sel fay ni deug la ci ñor mi waaw day sama doom day saxal ciowli ciowli yep moma di deggal li ci ñor deggal li a ciowli ciowli ndam na media bi ben lañu media bi non non media bi ben lañu day saxal ño bokku nday ak bay xaccu du durundo durundo lola am ñu ñep mo tax li xew li xew yow yaangi wallahi maangi ni wallahi lazim maangi ni kumar kallah wa tubarkallah ya ngi ni xatiando dorondo media bi ben la ñu bokku nday bokku bay tubarkallah motax tay media yi fi nek yeb aji ngoy tiali tey sen micro
ak fukki loxom ak djuroom fassiyene la defal interview bi ñuy def fassiyene couvrir bisu Ndey Ndiaye Lam Sall bi Ndey Ndiaye Lam Sall tay bo amé lo xalaat lo bëgg wax lo xamné aji ngoy tialé poser wu la question bobu lan la xana ñaan ci réew mi jamm ci dem ak ki tok ñoo bokku nek bay rerewu ci ñu wax ci bëkkante dëgg la gornte jaas dér tour jaru ko dëgg la dañu bokku nek bay jubo yi réew mi yalla ma ci jamm may ñu xéewal may ñu fañu tuddu may ñu wër ak jamm ku fi ñew ci bis bi yalla nga ñu bëgg jamm milliard balaal ku fi ñew ci bis bi yalla nga ñu bëgg jamm ak salam Malle Mbaye fassiyene tay galaya ba ci bis bi Ndey nga def sa bis bi couleur ko page tubarkallah machallah ki la def plein air mom lay wax plein air la fi def jeu de lumière mbexum non may li du jam mbexum geej mi dugg may li du jam duñu upp di faré ngay may de bir plein air am bay li de bir tubarkallah machallah Ndey loy ñaanal tay sa mbokk yu fi tok ñepp rek sa kaddu gu muccu cyant ak ngeeram ñaan len ya jam ku fi ñew bo fi te jaggal yalla ko yalla saafara bo ñaké yalla nga am ñaan sama doom yi nek ndaysa gudd fan amin ya rasul sen bay ba fan amin ya def ni sa barke amin ya sen bay la joy nak ñu ko bu ko nobon ndey waw ndey waxata lool bëggatuma jëkkat sen bay la nobon bëggatuma jëkkat nga bay ma may la habibi merci way assalamu alaykum malle ndey jay bu waxe ndey juf jogal
Thank you.